buñ dikkee ci ñoom ñeenti anasir yooyu muy naariyu ak lu mel ne xawaa'iyu ak maa'iyu ak turaabiyu am nañ ay turu yàlla yuñ leen jagleel ñi nga xam ne ci xam-xamu astrologie yoo xam ne génn nañ ko yoo xam ne ñoom ñoo ko jagoo ci ñeenti yooyu. kon dañuy njëkk li nga xam ne moom mooy naariyu. naariyu waaw lu mel ne yaa qaxaaru ak yaa jabbaaru ak yaa qawiyu ak yaa asiisu moom mu koy zikkar bu ci nekk da koy zikkar ci 292 yaa qaxaaru mu sikkar ko 292 yaa jabbaaru 292 yaa qawiyu 292 yaa asiisu 292. bokk na ci bu ko dee sikkar nag ngay faral di saraxe lu mel ne mburu ak ndox yu sedd na koy faral di génnee ndaxte da def jeexit bu baax ci moom. dana gën a yokk ak kilifteefam. waaw ak ci kilifteefam te it kenn du ko mën a not moom mooy not waaye duñ ko not. waaw te it dana ko yóbbu nag moom ci ay dimension yu doy waar waaye nag boo na ko yemale ci lim boobu tey ne génnee ndox di ko joxe loolu dana ko mën a gën a dimbali. waaw waaye ci 292 la koy def ci 292. lu am solo la. waaw lu am solo xëy na am na ci mbir yoo xam ne nii duñ ko mën a leeral daal. waaw am na ci mbir yu ci feeñ yoo xam ne nii duñ ko mën a leeral nii daal. waaw ki nga xam ne dafa nekk ci tabia ngelaw muy xawaa'iyu moom mën nay sikkar yaa xakiimu ak yaa alimu ak yaa qabiru ak yaa nuuru. waaw mën nay sikkar loolu moom bu ko dee sikkar suñ boroom dana ko defal di naan xel mu ubbeeku, xel mu gën a dal, xel mu gën a ñaw. suñ boroom dana ko defal tamit di naan xel moo xamante ni maanaam dina am leeru xel tamit dina am leeru xol, dina am leeru xel. benn bi ju topp tamit suñ boroom dana ko defal ak njariñ daal njariñ. waaw maanaam daal lépp loo xam luy stress moom du ko am ci xolam. maanaam dund gu woyof toy lay am. waaw dund gu woyof toy lay am moom nag par 59 la koy def 59 bu ci nekk 59 yaa xakimu 59 yaa alimu 59 yaa qabiru 59 yaa nuuru 59. waaw moom la koy def buñ dikkee ci tabia maa iyu muy ci tabia ndox ki nga xam da koo nekk yan turu yàlla lay méngool moom mën nay sikkar yaa raxmaanu yaa raxiimu yaa waduudu yaa salaamu mën na koy sikkar ci 83 wala mu koy sikkar ci 205 bu ci ne 205 wala bu ci ne 83 rek. bu ko dee def liñ naan dana am jàmmi biir ak jàmmi biti. dana am li nga xam ne tamit maanaam mooy mahabba liñ naan cofeel nit ñi danañ ko bëgg te danañ ko yéene jàmm, danañ ko yéene salaam te lépp lum dugg tamit dana ci am jàmm, dana ci am salaam. tey lépp luy ay tamit suñ borom mën naa dox diggam ak ay woowu noonu. waaw te ay mbiram dana gën a jàppandi. buñ dikkee ci ki nga xam ne nitug suuf la muy aturaabiyu ki nga xam ne nitug suuf la moom nay sikkar yaa razzaaqu ak yaa ganiyu ak yaa karimu ak yaa matiinu. waaw moom na koy sikkar. waaw moom nay sikkar loolu. waaw lu ci nekk nag na koy sikkar ci 643 yaa razzaaqu yaa ganiyu yaa karimu yaa matiinu na koy sikkar ci loolu maanaam moom bokk na ci bu ko dee def liñ naan ñoom seen mbir daa dëgër waaye wërsëgam dana yokk lool sax suñ boroom dana ko gën a yombalal wërsëgam lool. waaw te it dana am liñ naan kaaraange gu dëgër. waaw gu dëgër waaw gu dëgër. léegi buñ dikkee nag ci tur yi nga xam ne maanaam moom mooy gën a ndax ku ci ne am na benn tur boo xam ne nii moo gën a am doole. lu mel ne ki nga xam ne tabia naariyu moom
tur bi nga xam ne moo ëpp ci moom doole lu mel ne yaa qaxaaru waaw lu mel ne yaa qaxaaru waaw yaa qaxaaru mu koy sikkar ci 337 yaa qaxaaru kese rek mu koy sikkar ci 337 waaw mu ko ci sikkar maanaam boobu mooy principal bi moom ci nga xam tabixa naari yu la yore waaw moom boobu moom bu mënta def yëpp tamit boobu moom war na koy def ci lim boobu noonu ma wax ki nga xam ne daa nekk ci tabixa ngelaw moom mi ngi nekk 287 mu koy sikkar yaa nuuru 287 yaa nuuru mu koy sikkar 287 waaw 287 waaw boobu mooy turu principal ci moom maanaam bi gën a am doole ci moom ki nga xam ne daa nekk ci tabixa maa yu moom tur bi gën a am doole ci moom muy yaa raxmaanu waaw yaa raxmaanu mu koy sikkar 330 waaw yaa raxmaanu mu koy sikkar ci 330 yaa raxmaanu mu di ko def ci 330 ki nga xam ne ci tabixa suuf la nekk moom li ëpp li mu war di sikkar muy yaa razaaxu mu di ko sikkar ci 339 yaa razaaxu mu di ko sikkar ci 339 waaw kon dañuy leeral tamit jëmmi tabixa bu ne boo zikkaree ñaan yi nga war a jàng ñaan yi nag nekkul loo xam dañ naan ñaan gu siiw la wala loo xam ne xaddis da koy indi maanaam dañuy sukkandiku ci turu yàlla yi ngir daal di tëgg ñaan googu noonu waaw mu doon ñaan gu am njariñ nag ñaan yu am njariñ tamit waaw ñaan gi nag mën nga koy jàng ci 7 fois wala mën nga koy jàng ci 70 fois muy juróom-ñaar wala juróom-ñaar fukk muy allahumma ya qawiyu ya azizu ya jabbaaru ya qahaaru qawwi xasimati waftax li abwaabal xayra wa nasri wasraf anni kulla charri wa suu'i waaw bu dee tabixa naar yi ñaan googu la ñuy jàng bu fekkee nag lu mel ne tabixa ngelaw yi muy xawaa iyu allahumma ya nuuru ya xakimu ya alimu ya qabiru anir bashirati wahdini ilal xaqi wa sawaab ba tey bu fekkee ñi nga xam dañoo nekk ci tabixa ndox boog muy ñaan gi ñu war a jàng allahumma ya rahmanu ya rahimu ya wadudu ya salaamu anzil ala rahmatak wa mahabbatak wa salaamaka fi dunya wal axirati bu fekkee ñi nga xam dañoo nekk ci tabixa suuf ñaan gi ñu war a jàng muy allahumma ya rashaqu ya ganiyu ya karimu ya matinu irsiqni risqan halalan washan mubarakan fi nga xam ne comme niñ koy waxee bu ci nekk mën nañ koo jàng 7 fois wala 70 fois waaw comme loolu moom mooy li nga xam ne moom mooy ñaan yi ànd ak ñaan yi nga xam ne moo ànd ak moom bu fekkee nag li nga xam ne mooy lu mel ne addu'a uzza bi la muy ñaan gi nga xam ne maanaam dafa matale allahumma inni as'aluka bi nuurika wa xikmatika wa bi rahmatika wa mawaddatika wa bi quwwatika wa izzatika wa barakatika wa risqika an taftax li abwaabal xayra wa tawfiqi wa saadata fi dunya wal axirati waaw moom matale na daal ñaan yi nag maanaam nekkul loo xamante ni dañ naan da ngay xaddis la yonent bi moo ko indi waaye nag buñ ko xoolee ci njàngul lislaam lu jub lay doon daal waaw ñaan yu am solo la waaw yu am solo la waaw nga xamante ne comme ñi nga xam ne ñoom ñooy kii ci xam-xam bi tamit ñoom ñooy génnee ñaan yi. léegi nag zikar boo koy tàmbali comme façon zikar yi ma wax boo koy tàmbali waaw may wax tamit lenn li am solo mooy tamit asmaullahi husna yëpp a baax waaw yëpp a baax te yëpp a am barke tamit waaw te mën ngaa jëfandikoo yëpp waaw jiital ci ak ngëm ak ragal yàlla mën ngaa jëfandikoo yëpp jiital ci ak ngëm ak li naan ak ragal yàlla waaw ndaxte am na ñoo xamante ni xamuñ lii am na ñoo xamante dañ léeg-léeg dañ naan lan mooy sama tur wi dëppoo ak man tur yàlla wi dëppoo ak man am na ñuy wax loolu ban tur yàlla moo dëppoo ak man loolu nag am na ñu ko dàq ne loolu amut waaw loolu amut am na ñoo xam ne nii tamit dàquju ko ñoom ñoo indi lii waaw ñoom ñoo indi lii waaw waaye daal li ma gën a wér moom comme lu mel ne alxuraan ñu ne nit ku ne am na saar bu méngoog moom
loolu moom dàq googu moom ñoom ñëpp a ko wéral moom daanaka lu ëpp ci borom xam-xam yi waaw dañ koo wéral waaw lu ëpp ñi ko wax dëgg duñ ay borom ñu géeyu ci xam-xam dëgg beneen bi ci topp comme loolu ma leeral rek waaye nit ki mën nay jëfandikoo lépp tamit ngir jëmmi yàlla ngir bëgg yàlla ngir di ci sàkku yiwu suñ borom rek waaw beneen bi ci topp tamit zikar boo koy tàmbali zikar tamit wax dëgg yàlla am na ay teggin am na ay melokaan yow mi koy def muy ci sell gi ak ci barab bi nga koy defee mu sell ak xet gu neex tamit beneen bi ci topp nga koy tàmbali da ngaa war a jiital istixfaar téeméeri yoon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xam allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim wala moo xam sallallahu ala muhammadin téeméeri yoon boo wérdoo boo pare tamit nga tëjawaat ko salaatu ala nabi loolu lu am solo la waaw lu am solo la te it moom mooy tax mu am barke waaye doo ñëw rek tàmbali noonu déedéet waaw kon xam naa dañuy yamani foofu rek waaw di sàkku ci yéen ngeen di abonné rek di ñu gën a mën may doole waaw ngir yi gën a mën a def vidéo waaw jàpp nag luñ leeral fii tamit day nekk lu munta ñàkk rek waaye am na ci loo xam ne nii moom nekkul lu ñuy leeral waaw loolu moom ci leneen maanaam daal nekkul loo xam ne nii lu facile la nii rek. kon xam naa dañuy yamali foofu rek incha allahu rabbi di sàkku ci yéen ngeen di abonné tey partagé vidéo yi incha allahu rabbi wasalaamaaleykum wa rahmatulah.